kàdduwaare ñaar bànneexu neen doyul. dama ne ci sama xol xaaral rekk ma natt luy bànneex daldi ñam lu neex ba xam ndeke loolu it kolooli neen la. ma ni reetaan ñàkk nite la te mbégte luy njëriñam. sama xel ne ma naan biñ bokk bége ba niroog dof tey ànd ak sama xel ba gis lu ci baax ba doomu aadama di ko def ngiru dundam fi ko jant bi tiim. dama liggéey lu rëy tabax samay kër jëmbat sama toolu raisin. ma defar ay tool yu ndaw ci biir kër ak ay tool yu mag jëmbat ci ay garab yu ne ñuy meññ. ma defar samay déeg di roose garab yi ñuy naat. ma jëndi samay jaam yu góor ak yu jigéen ñuy ami doom ci biir kër gi. ma am ay jur gu ne gàññ gétti nag ak gétti xar ba ëppale képp ku ma mësa jiitu ca Yerusalem. ma dajale xaalis ak wurus moom alali buur yëkk ya ak diwaan yi ma yilif. ut samay woykat yu góor ak yu jigéen boole ci am bànneex ci jabar yu bari. léegi nag ma am doole yokku ba sut képp ku ma mësa jiitu ci Yerusalem. te teewul maa ngi ànd ak sama xel. xañuma lenn lu samay bët xememoon te it xañuma dara lu sama xol bëggoon. dafa leer dama bég ci bépp liggéey bi ma def. loolu mooy mbégte bi ma yellool ci coono gi ma daj. ma xoolaat sama bopp ak lépp lu ma doññ ba sottal ko ba def ko ndeke lépp kolooli neen la ak napp ab ngelaw. nit gisul solo bi ci kaw suuf. gëstu naa xoolaat luy xel mu rafet luy nitadi ak luy dofe. ana ku may wuutu ci nguur gi lan lay def luñ fi deful ba pare. ma gis ne ni leer ëppee lëndëm njëriñ noonu la xel mu rafet ëppee dof njëriñ. ku am xel day xool fu muy jaar. dof bi moom day tëñax-tëñaxi ci lëndëm. ma ne moos ñoom ñaar ñépp ñoo bokk ndogal. ma xalaat sama xel ne ma dof bi noonu man itam noonu ana lu may amee xel bu rafet di doyee. sama xel ne ma loolu it kolooli neen la. ku am xel ak ku dof du yàgg ñu fàtte la. ay bés yu néew ñu fàtte lépp. loo foog ku dof ak ku rafet xel ku ci nekk day dee. léegi nag ma tàmmali bañ dund gi ndax sib naa lépp lu ñuy def ci kaw suuf te lépp di kolooli ak napp ngelaw. sama doññ gi yépp ci kaw suuf génne liku ma ndax lépp ki may wuutu laa ko nara bàyyil. kan moo mën a xam ki may wuutu ba xam ku am xel lay doon walla ku nitadi. te nag moom mooy donn ji sama alal gi ma ñaq ci kaw suuf ak sama xel mu rafet. loolu itam kolooli nen la. su may xalaat coono gi ma doon daj doon doññ ci kaw suuf gi sama xol bi day jeex. nit a ngi doññi xel xam-xam ak manoore te ku doññiwul lay waccal alalam. loolu it kolooli nen la ak naqar gu rëy. ma ne ana lu nit di jëriñoo ci doññ ak xalaatu xol yu muy doññule fii ci kaw dund bi. ndegam day yendoo tiis ak naqaru tës-tës ba far fanaanoo xel mu dal. loolu it kolooli neen la. kon nit amul lu gën di lekk ka naan di bànneexoo ñaqam. ana kuy lekk ak a bànneexu te man mi yàlla mayuma ko. yàlla ku mu gërëm dina ko xelal xamal ko bégal ko. baakarkat bi yàlla teg ko muy denc ak a dajale ka mu gërëm jël ko. loolu it di kolooli neen ak nappub ngelaw.